billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi seen mbokk Moustapha Seck ñëwaat ak yéen ci wàccaayu màggalum Daaru Xudoos wolofal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha suñu jàmbaar ja santoon ko Cheikh Moussa Ka ne ko taarixal ma màggal may fàttali man saa bàyyi ko tey jii nag tolloo le 4 septembre 2020 tolloog ajjuma ñu fas yéene ñëw ci ak yéen tuddee ko tey màggal Daaru Xudoos bismillah. déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa mooy nitu fan ciw tam xarit bis booba mooy ñaar fukki fan ciw tam xarit bis booba keroog la Bamba jóge Njurbel fanaan si Tuuba keroog la Bamba jóg Njurbel fanaan si Tuuba keroog la woo Mbay Gajaga ak Mam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla Sëriñ Musa ne keroog la Cheikh Modou Musa woo Mbay Gajaga ak Mam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla mu ne ma taarixal ma yow fi Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba te bum jegeeg leelatu mawlidin nabi kon dana tax kenn dootu gàmmu si yëbi Sëriñ Musa ne Cheikh Modou Moustapha ne ko taarixal ma yow ci Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba te bum jegeeg leelatu mawlidin nabi kon dana tax kenn dootu gàmmu si yëbi te bum jegeeg guddi gàmmu kon dana tax kenn dootu gàmmu si fukki fan ak ñaar limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay musaaf nañ koy durus doy nag waar limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay kaamil nañ koy jàng doy nag waar mooy hadiisi Seexu Bamba xam ci duniya kaamile man naaramu gaayu beew yaa ma far ko taarix ci bisub baayam ba ngir Mustafa gàmmoom nga mooy bisam ba bisub juddum ba ca la dellu faatu saayir sa dem baatin bi des su yaatu moo tax suñuy gàmmo ñele ngay jaale ñele di ndokkeel ñaadi ngente yaali ko yóbbu woon Muhammadul Makiyu moo dellu jëlsi Ahmadul Mbakiyu ngir Bamba ëltina la wuy ji Yàlla àllarba lañ ko rob fa Tuuba yi la noonu la njool Maka defoon fa Tayba harfan bi harfin daama doonu tarba gis naa mu naa saaru gi man du faatu man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu karamati kitaabu man rafaani bii ilal jinaani musnafaani maama maatan xad naa nufuusa wali siwaaya saaquhu tanfiisa ilaa siwaa nafsin tiyaawul mawti nahaa nufuusa kullaa bi fawti lam tanuni muqaddamatul mawti lam tanuni muqaddamatul mawti wa qad rafa'tu bil baqaa'i sawti mawtul lasina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanaani jaddalu tursi anil mawti baqaa'u laaye abqaani allahu liwajhi laaye kafaani albaaxil mamaata sarmada kafaani albaaxil mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru amada ku xam te xàmmee xam ne kii mooy kooka màggal gu dig Bamba di gàmmu googa wajal ilaaya rasulallahi yahduruni عند النزوع الجاحي وعند دفن الجسم
fii Tuuba ya Bamba ko wax bur Yàlla ne saabaam ya Bamba ne njool Makka la di saabaam ñoom ñëpp teewe nañu robam ba Tuubaam moo tax ku màggal màggalug Cheikh Moustapha moo tax ku màggal màggalug Cheikh Moustapha dajeg saaba ya ñu ànd ak Moustapha fanaana wendeelu di wër jumaaja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja murit bu fi roog seeni leer fa Tuuba yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam murit bu fi roog seeni leer fa Tuuba yawmal xiyaam suy dekki jaari Tuuba Tuuba lahum ñu dolli leen husul maap kër Mustafal mbëkk yu kenn dootu la waab taxawlu naa fii xatmu naa saa way wi yal na nu Cheikh Bamba musal ci hay wi te yàlla màggal sunu mbir ci baatin ci mbooti màggal yi le mooy borom kun te Bamba boole nu ci ay saabaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam nu fawqa maam Sëriñ Daam amina amina ne leen amina wala nu mel ni Amadul Maamuna amina amina ne leen amina wala nu mel ni Amadul Maamuna taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa na defar suñuy mbir baatinan aw baana waawaa balaaw beem le Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa tataagu ak buusa